ثم والله إما عبد الله رسول النبي والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي لا والله ثم والله إما عبد الله رسول النبي والله ثم والله إما عبد الله رسول النبي أجمع دجاي كجند يا موم جوب يلا كونو شيء والله ثم والله إما عبد الله رسول النبي كون يلا جقلا يلا كي جندل جامو يلا تيال باكان دمرام والله ثم والله إما عبد الله رسول النبي Newle bayi ko gama, ruwai wama bayi ko gama. Wallahi suma ko wallahi inna Abdallah Rasulullah. Ganya dekati ko nela wayando. Wallahi suma ko wallahi inna Abdallah Rasulullah. Direm demarer madis ko yalla nabil karim lilu mawarla. Wallahi suma ko wallahi inna Abdallah Rasulullah. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi topp Pape Niang ci YouTube bi rawatina ci nouveau chaîne officielle Pape Niang social mu nekk PNTV wax dëgg yàlla gis nañ ni abonné yi ñu ngi yokku wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan ak feddali sunu mbégte ak xol bu sedd lool ci mbooleem koo xamante ni rek abonné na ci chaîne YouTube bu PNTV di Pape Niang officiel mu nekk chaîne boo xamante ni chaîne buy dundal xol la chaîne la buy yokk yërmande ci jaam chaîne la boo xamante ni wax dëgg yàlla dinañ fay def ay vidéo yoo xamante ni lu waay dëgër xol boo ko seetaanee incha allah mën na soppi ci sa xol lu bare bari mu nekk chaîne bu am solo dellusiwaat nanu fii ci diwaanu Tiwaawoon di dëkkub Sidi Hadji Malick Sy fii ñu toog nag amaana ràññee ngeen ko tax xàmmee ngeen ko mooy këru silmaxa yi kër gi nga xamante ni moom la Pape Niang xar tànk tubéyam sacrifier sama dund pour jaami yàlla yi nekk ci jàmm rawatina ñi nga xamante ni mooy sunu mbokk silmaxa yi di juróom-ñeenti doomu aadama yoo xamante ni ñoom ñëpp a silmaxa ñu indil leen tuuti ak fàttali fanu leen jële kër ga nga xamante ni fa leen luye woon borom kër gi bëgg leen a génn tax mu leen di tegal ay mbir yu doy waar ñu sonn lool jaaxle juróom-ñeenti doomu aadama ci benn néeg boole kook dund gu metti jaamu yàlla jaral leen lu ne ñuy jàpp di jaar ci ay sobe seeni njàpp di toj bëgg julli jaral leen lu nekk bëgg julli nag bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax ma xar sama tànk tubéy ni dinaa sacrifier wu lépp lu ma mën dinaa ko def ba ñoom ñu am kër lay ndeysaan lépp loo xamante ni rafet na ci na ngeen gëm ni duma ci dara xëj na man Pape Niang sama fierté ak sama mbégte moom mooy nekk ci réseaux sociaux yi di collecter di dajale ay téeméer ay ñaar téeméer junni ñaar fukki junni lu ma waay jox ma di ko dajale ba mu doon dara ma defal la ko ci loo xamante ni sunu borom dina la ci fay tuyaaba boo xamante ni dina yàgg lool sunu borom di la ci fay looloo tax ma am initiative ginnaaw bi ñu leen aménagé ma ne leen dinaa kër-këri ba ngeen am kër. wax dëgg yàlla ma lancé vidéo yi am nit ku tedd koo xamante ni Tiwaawoon fii la dëkk doon soxna su baax may leen terrain bi nga xamante ni 300 mètres carrés la di double parcelle ma tabax li nga xamante ni moom mooy bi nga xamante ni may na leen terrain bi boobu nag yoru ma nekk ci réseaux sociaux yi bi nga xamante ni jóge naa Tunisie ma nekk ci réseaux sociaux yi di dajale ba yàlla suñu borom dimbali ma collecté lu tolloog 12 millions francs CFA ci réseaux sociaux yi bi ma collecté 12 millions yooyu li ma ci njëkk a xalaat mooy ñëw fii ci Tivaouane terrain bi ñu leen may ñu tabaxal leen ko ci lañ dem jënd matériel yi fondement bi rek daanaka liñ ci frais mat na 3 millions 800 mille bokkul ak li nga xamante ni moom la ñu fay maçon bi bokkul ak li ñuy fay ñi nga xamante ni ñooy mouleur yi bokkul ak suuf bokkul ak béton mu nekk loo xamante ni metti na bala ngaa xam dëgg
dëgg ni tabax kër moo metti ngay tabax kër goo xamante ni leer na la leerug yàlla ni kër gii doo ci dëkk doo ci fanaan te yaa ngi koy def ngir jëmmi yàlla te yàlla rek tax ñi nga xamante ni ñu ngi yëkkati seen alal di ma ko jox ma di leen ko defal foo xamante ni tuyaaba bi dañ leen koy fay ba keroog kër gi di màgget te kër garantie bi ñaata at la xoolal ma boobu tuyaaba sunu borom di la ko fay moo tax dama ci am mbégte wax dëgg yàlla ginnaaw si loolu nag kër gi fii la toll tabax nañu ko romb nañ fondation bi tabax nañ ko tabax bu jaar yoon jóge nañ fa sëq nañ kër gi ba mu rasé jóge nañ ci loolu yëkkati nañ élévation bi ak tabax ni mu méttee bi ñu defee élévation ba pare def nañ li nga xamante ni mooy kuule ko kuulaas bu dëgër bu wóor boo xamante ni bu am solo la yéen a ko gisal noonu seen bopp xam ngeen ni liggéey bii ki ko liggéey muy maçon bi di Mor Talla Tall numéro am di 77 999 78 90 képp ku bëgg maçon bu baax képp ku bëgg liggéey bu set te jaar yoon te rafet wool Mor Talla Tall wax dëgg yàlla ànd na ak équipe boo xamante ni ñu farlu lañ ci seen liggéey te liggéey bi dañ koy jaarale yoon ci jaar goo xamante ni jaar yoon bu am solo la kon ñu ngi koy jaajëfal moom Mor Talla Mar li gën a neex ci ab liggéey mooy ki la liggéeyal la ba nga am ci satisfaction ak xol bu sedd guy bi nga xamante ni kuule nañ kër gi ba pare defar nañ li nga xamante ni moom mooy lépp lu jëm ci buntu ak palanteer ci wàllu bant lépp loo xamante ni jëm na ci li nga xamante ni moom mooy buntu weñ yi mooy buntu porte en fer yi porte boutique bi porte centrale bi ak porte buntu kër gi loolu ñu ngi ci frais 260 000 ki ñu ko defaral di sunu ndijaay bokk ak sunu wéyjur ndey ak baay di ñoxor mbaay nekk foofu ca keeskaay benn dëkk ñaari gaar moom tamit numéro moom lañ affiché mi ngi noonu ci bande écran bi képp ku bëgg liggéey bu rafet liggéey bu jaar yoon lépp lu soudeur di liggéey ci wàllu weñ moom sama ndijaay da koy liggéey ci anam boo xamante ni anam bu rafet la te képp ku mës a liggéeyal soo gisee keneen kuy liggéeylu di nga ko jox ni ko di nga ko laaj kan moo la liggéeyal lii kon yow mi bëgg liggéey bu jaar yoon liggéey bu rafet ay day defar ay porte rideau porte yoo xamante ni rideau la da nga naan lii est-ce que jógewul bitim réew liggéey bu set boo xamante ni wax dëgg yàlla boo demee jokkoo ak sama ndijaay ñoxor numéro moom mooy affiché noonu ci bande écran bi lépp loo bëgg ci wàllu liggéeyu soudeur menuiserie métallique da la koy liggéeyal ci liggéey bu am doole te rafet te jaar yoon liggéey bu assuré liggéey bu am sécurité ginnaaw bi ñu jugee ci wàllu woowu noonu fi mu toll nii kuule nañ ba pare tabax nañ muul nañ briques yi nga xamante ni moo war a clôturer beneen terrain bi ba noppi daal di yéegal 5 rangs yi nga xamante ni mooy nekk ci kaw terrasse bi ngir sécuriser ko ginnaaw si loolu nag li nga xamante ni moom la ñuy woote waat wàllu mooy des na lan la des mooy li nga xamante ni dañoo bëgg kër gi ñu karole ko bëgg nañ képp koo xamante ni am nga karo wala nga am lu jar karo ñu ngi lay woo te yàlla rekk tax ngeen ñëw jàpp ci këru sunu mbokk silmaxa yi ba mu egg tabax nañ ko ak yéene boo xamante ni nii bu nu sañoon sunu amoon li ñu gënal donte ni ay silmaxa lañ du ñu gis li ñu leen di defal dara waaye dinañ yëg ci seen xol ni tey jóge nañ ci location dinañ yëg ci seen xol ni tey jóge nañ ci dëkk ci kër jàmbur dinañ yëg ci tey jóge nañ ci ñu leen di fitnaal ak a toroxal ak a sotti ay sobe ngir lan képp ku lay jaay kër dafa fekk ne rek képp ku lay jaay ni man damaa am kër daa fekk amagoo kër rek waaye bis boo amee kër yaakaar naa dana xam ni àdduna ku am kër rek suñ borom mooy ki la ko jox man Pape Niang nag li ma leen di woo te yàlla rek tax tabax naa 4 kër bii mooy ñeenteelu kër ma nar ko tabax def ci xaalis bu bari ci ay collecte yu may amal ci réseaux sociaux yi waaye maa ngi sàkku ci yow mi may seetaan bis bu ma yàlla dimbalee ba ma jébbal kër gii caabi silmaxa yi seen caabi képp ku ma bëgg a teral man tamit na ma jàppale ma tabax sama terrain boobu ngir man tamit ma am këri naa ci ay këri jàmbur ba sonn te ba tey maa ngi dëkk sama kër baay këri naa ci ay këri jàmbur ba tey te kenn ci samay soxna locataire la dafa loué kon nag maa ngi leen di xaar ci yéen tamit bu dee am ngeen ci Pape Niang yéene bu dee bëgg ngeen Pape Niang am kër
bis bu këru silmaxa yi pare na ngeen ci jàpp te jëmmi yàlla rek tax man tamit ma tabax sama terrain bële ngir tamit ma am kër dugal ci sama njaboot gi wax dëgg yàlla lu war la lu jekk la su ngeen ko defee def ngeen lu rafet su ngeen ko deful ma xam ni yàllaa ko dogalagul waaye ñaan nañu sunu borom daal ni mu nuy jàppalee ci kaay yi bañ leen di satisfaire à 100% yàlla nañu ko yàlla jàppalee ñun tamit ba nu mën a satisfaire sunu njaboot à 100% woo nañu leen daal képp koo xamante ni am nga peinture ñëwal kër gi nag ki nga xamante ni moom moo koy installation courant bi mooy ki nga xamante ni moom moo di As Malick Dia dëkk fii ci Tivaouane lépp loo xamante ni gis ngeen ko fii ci matériel moom moo ñu ko jaay moo xam ciment la moo xam béton la moo xam suuf la moo xam fer la moo xam grain-de-riz la ba ci ndox sax benn dëkkandoo bu baax moo ñu jox robinet ba ñu dalee root ba léegi joxaguñ ñu facture waaye bu ñu joxee facture lépp loo xamante ni consommé nañ ko ci ndox dinañ ko fay kër gi nag liñ fi bëgg mooy bëgg nañ mu am sécurité bëgg nañ mu am courant ndax courant baa ngi nii egsi na bëgg nañ mu am ndox maa ngi nii tamit egsi na waaye bëgg nañ mu am ndox ci biir kër gi ba 3 chambres ak salon 3 chambres yi benn bu nekk am na salle de bain bëgg nañ ko def lépp loo xamante ni war na ci kër koo xamante ni nit ku baax la yaa ngi may seetaan bëgg ngaa jàppale silmaxa yi jàppoon nga ci mel ni waa Fana bi jàppoon nga ci mel ni ay groupe WhatsApp yu bari yoo xamante ni jàppal nañ ci liggéey bi bëgg nga cee jàppaat ci jàppoon nga ci jàppaatal kaay leen ñu ànd àggale këru silmaxa yi te yàlla rek tax képp ku ci jàpp ba kër gi yegg lépp loo jàppati lépp loo tàmbali yàlla na ko yàlla yeggale bi barakati laa ilaha illallah sant nañu leen gërëm nañ leen mbooleem ku mës a yëkkati ñaqam jox ma ko ngir silmaxa yii dinaa la ko fi defal ba mu jeex takk du ma ci amee bor ñaanu ma ko yàlla du ma ci ameel kenn ak ñaanu ma ko yàlla du ma ci tooñ kenn ñaanu ma ko yàlla ndax kër la goo xamante ni pour man këruk ngërmande la te tabaxal sa moroomum jaam kër ci àdduna mooy tabaxal sa bopp kër ci àjjana kaay leen ñu àggale kër silmaxa yi te yàlla rekk tax